asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay ñu ngi dellu si di nuyu mbokki gaay yu baax yi ñëpp rek ak soxna yu baax yi ñëpp rek di dellu di siyaar ñëpp ci weeru sell bi di leen ci ñaanal ngërëm suñu borom di ko sàkku ci yéen tamit waaw suñu borom may ñu ci xel yu set ak xol yu laap yoo xam ni danañ mën a dékku weeru suñu borom gi dëggantaan barke ko sell bi sëriñ Mbàkke Abdullahi di siyaar sëñ Maodo ak sëñ Abib ci tafsir bi di siyaar sëñ Fallou Diba ñoom sëñ Fallou Gaay ñoom sëñ Abdou Mbàkke ak mboolem gaay yu baax yëpp rek wax dëgg bàyyiwul kenn ñu ngi siyaar it soxna yi soxna Rama it ñu ngi koy siyaar bu baax ci way boobu mu woy suñu borom mu am solo lool fa tabarakallah suñu borom ngeen koo kaat naan moom it ci mahabbatulahi googu nga xam ni amee na ko suñu borom ngeen koo yokk rek waaw fa tabarakallah mel nañ tey kon al maliku ci lan war a ñëw ndax waxoon nañ allah ñëw ci arrahman ñëw ci arrahim kon ñu ngi war a ñëw ci al maliku nag mooy suñu borom mooy buur waaw al maliku suñu borom mooy buur allah waxoon nañ ni mooy turu jëmmi yàlla ja jëmmi suñu borom ju aw turam mooy allah ñu wax ak yàlla ñu waxantel lanu xam arrahman it nga xam ni mooy jëmmi suñu borom ji lépp yërmande la arrahim di lu mu xare ci yërmandeem jooju jagleel ko ñu ko soob kon nag ñu ñëw ci almalik mooy suñu borom mooy buur nag xam nañ ni yaakaar naa bokkut ak comme niñ ko xamee nii rek ndax suñu borom moom nuroowut ak dara suñu borom subhaanahu wa taala nuroowut ak dara buur am na fii ci àddina waaye buur yooyu moom taxul ñu naan buur moo tax al malikal mulki am na ci ismu ci tur yàlla yi mag ci kanam mooy suñu borom mi nga xam ne mooy buuru buur yi ñu ci kanam àggugun ca bii nag al malik rek la mooy suñu borom rek mooy buur suñu borom moom buur gi mu doon yamut ak rek buur boo xam ni fii la ne ci kaw suuf di nit ñu buural ko nga xam ni nguur ga sax saa yu ne da cee am lu ko metti ndax day am ñu bañ koo déggal te du ca man dara muy tàng xolam ak yu bari daal di xew ca buuram nga wax dëgg yàlla nga xam ne buur ga du mat dara bu dee suñu borom ajikaay ji nag wax dëgg ak buuram moom daa mat sëkk ndax moom mooy ki nga xam ni noonu ko sëñ bi waxoon dafa jiitu lépp te it nuróowut ak dara loolu sëñ bi waxoon ca waxtaanu koor 2018 ba wax ni suñu borom subhaanahu wa taala moo fi jiitu lépp waaw ba mu fiy nekk fenn amut lenn amut kenn amut mu ne fenn amut mooy booba benn barab amut yàlla rek a fi nekkan lenn amut mooy booba it lii am ci biir barab yi bi yàlla amalee barab yi lim sàkk ci biiram dara amu ci kenn amut nag mooy lu am bopp nee na sëñ bi nee na mooy lu am bopp booba it lu am bopp amut maanaam nga xam ne suñu borom képp ko fi nekkan comme noonu ko sëñ bi waxaat ci waxtaanu mujj wi nga xam ni du moom daay du lu koy niital nekk fi dara wala lenn daal maanaam suñu borom daal mooy buur boo xam ni daa mat sëkk soxlawut dara ñu kenn nga xam ne almalik moom ba mu koy doon boobu amalagut dara te teewul mu nekkan buur xam nga kon boobu buur bokkut ak buur yi ñu xam koo xam ne ba muy doon buur moom képp la woon nekkutoon ak dara moom kese fi nekkan di buur kooku mooy koo xam ni lépp daa daje ci moom bu dee doomu aadama moom pour mu mën a dund nekk faaw yeneen nit yu bari day nekk ci di wetam muy jaxasoo ak ñoom di jëflante ak ñoom door a mën a daal doon dara wala door a mën a mat door a mën a motli ko ci ñoom ngir mu motli ko ci ñoom bu dee leneen it day motli ko ci yeneen ya bu dee suñ borom nag moom motli ko ci dara ko mat sëkk la noonu nga xam ni du wéetli ko ci dara weetut itam lépp daa daje ci moom subhaanahu wa taala kon kooku mooy buur dëggantaan kon mooy buur bi nga xam ni maanaam noonu ko alquran di waxe ni walahu aslama
man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. waaw suñu borom mooy koo xam ni li ci asamaan lépp ak li ci suuf lépp dañ koo jébbal seen bopp ci force nag ci mooy sañ bañ daal sañ bañ maanaam ñu nangu ak ñu bañ a ci am ñoom ñëpp ci ay ndigalam la ñuy wëy di watandi ko ay tereem kenn ku nekk fa mu la jëmee rek fa nga mën a jëm te kenn mën laa wàññi ñoom jëme ca mbaax ñoom jëme ca safaan ba ñoom jëme ca wet gee ñoom jëme ca lee ñoom xiir ca lale lépp coobare yàlla dara du bees ci moom ndax lépp pare na ba pare lépp pare na suñu borom lépp pare na dara du bees ci moom. buur dëgg mooy koo xam ni léppay womatu ci ndigalam te it léppay dellu ci moom ci force wa ilayhi turja'un lépp mooy dellu lépp a ngi dox fi ne di dellu ci yàlla nga xam ni nit bi mu juddoo ci sensé rek tàmbali naa màgg jëm ci dox jëm ci màggi jëm ci màgget jëm bàmmeel ngir delluwaat ci yàlla leneen lu man di doon it bu juddoo ca sensé da ngay gis mu bees waaye ma nga tàmbali nag di màgg googee mooy dox ga muy dox rek jëmaat ci yàlla ndax ca la jóge woon nga xam ni lépp a ngi wàññi ko fi ne jëmaat ci yàlla lépp nag dara disut dara taxawut lépp a ngi wàññi ko jëmaat ci yàlla ndax lépp ci yàlla la jóge te lépp ci yàlla lay dellu ndax yàlla amal lépp kon mooy buur mooy koo xam ni maanaam la ca asamaan lépp ngay woyee ndigalam maanaam la ca suuf it lépp ngay woyee ndigalam ndax suuf dara mooy fi yàlla fi ne lenn lu nekk maanaam coobare suñu borom moo cay dox ña jëm nale yàlla moo leen fa jëmale rek ci coobareem ña jëm ca ndejoor yàllaa leen ci jëmale rek ci coobareem ak yu bare ak ba yëpp daj nga xam ni dara mooy fi yàlla fi ne lenn lu nekk maanaam ci diggantaan ma nga ca la yàlla nam ca moom kooku nag mooy buur mooy almaliku mooy buur dëggantaan mooy koo xam ni lépp a ngi jëmaat ci moom lépp a ngi wéy ay ndigalam lépp a ngi jëm fa mu bëgg subhaanahu wa taala nga xam ni ma nga toog ca tedd nga am gi jëm moom sun borom garab yi di ko sàbbaal malaaka yi di ko sàbbaal asamaan yi di ko sàbbaal suuf yi di ko sàbbaal doj yi di ko sàbbaal nit ñi di ko sàbbaal bàyyi may xayawaan yi lépp di ko sàbbaal xanaa kay koo koy buur koo xam ne lépp a ngi koy sàbbaal mu toog ci tedd nga am ji lépp di ko sàbbaal lépp di waaxu jëmaat ci moom kay koo koy buur mooy almaliku mooy sunu borom subhaanahu wa taala mooy buur waaw mooy buur de buñ demee ca maalikal mulki nag mooy sunu borom moomu di buur mooy buuru buur yi bu boobaa ñu door ñëw ci nguur gi nga xam ni mooy gi nit di am te di ko amee ci coobare sunu borom mi nga xam ni moo wax ni qul allahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa waaye buur dëgg moom wax dëgg yàlla rek ko doon mooy koo xam ni li mu digle loola rek kay am li mu tere loola rek kay am nga xam ni maanaam li ma waxoon léegi rek li nga xam ni daal kenn ku ne lam bëgg ci yow bu dee koo xam ni daa namm ci moom mu jub war a texe gis nga ko kullun muyassar limaa xuliqa lahu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kenn ku jëf leen ndax kenn ku ne la tax suñu borom bind ko def ko yombalal nga xam ni kon fu waay jëm rek coobare yàlla ne ca biir di ko jëme foofe waaye kenn amul benn solta ngir def leen ndax suñu borom mooy borom kàttan mooy borom noteel gi mooy borom noteel gu foor gi nga xam ni dara mënu koo moy dara mënu koo rëcc subhaanahu wa taala kooku nag mooy almaliku waaw mooy koo xam ni jiitu na fi lépp dootu nuróot ak leen kon wax dëgg mënta nuróog dara su ko defee suñu borom moom mooy koo xam ni maanaam waaw moom de daanaka mënees naa yem foofu sax ci almaliku bi su defee li ci def ñu bàyyi ko gaa yi baax yi waaw li mu doon bëgg a wax rek mooy suñu borom mooy koo xam ne moom nuróot ak dara comme ni mu ko waxee ci alquran ni laysa kamislihi shay suñu borom mooy koo xam ne nuróot ak dara ndax li naan dara mooy suuf wala asamaan wala nit wala lu mën di doon loolu amutoon te suñu borom ak amal kon nuróot ak dara ci loolu kon moom mooy koo xam ni
maanaam lennam nuróowu ko kenn kenn nuróoliwut ak moom it dara kon loolu sëñ bi wax naan jëmmam ja daggu ca bind ca lenn déedéet moom ci kàddoom rek ngelawul kàddoom sax la sëñ bi wax ni ci la amale lépp waaw ba mu ne kun rek ngelawul kàddu ga ca la lépp nekk noonu di am di feeñ rek ba fi ne nii mi ngi woy di mbir yaa ngi woy di feeñ te du deñ di feeñ ba kero bis penc di taxaw loolu di feeñ nag ci nit ñi lay doon lu bees waaye du doon lu bees yàlla tax yàlla moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ci hadiis ba ni bind na dogali jaam ñi lu mat juróom fukki junni at door leen fi andi dogal yi ak àtte yi lépp suñu borom bind na ko lu mat juróom fukki junni at door fi andi jaam ñi kon moom dara du bees ci moom lépp lu pare la ci moom ba pare waaye nag jaam yi nga xam ni ñoo ne ci kaw suuf nga xam ni ñoom li ñëwagut te xamuñu ko bu ñëwee loola mooy bees ci ñoom kon yàlla nuruwut ak dara subhaanahu wa taala su ko defee an malik bi moom mën nañ cee yamani foofu rek di siyaaraat ñëpp ci koor gi di sàkku seeni ñaan bu baax ñàkk dugg gi ci groupe bi fii ci fan yi ci gën a bari ci jamono doxinu jamono ji la rek xat-xat yeeg yooyu ak koor geeg yooyu waaye ñu ngi bàyyi xel bu baax yi ci jàll yëpp di ko topp di siyaaraat ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع